waaw mbokk yi salaamaaleykum mbokki parti PUR mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu seen mbokk la Massata Samb ñëwoon rek nag di am quelques éclaircissements yu may def par rapport ak ay nit yoo xam ni ay neenan ay responsable lan wala ay SG peut-être fédération ak ñeneen ñoo xam ni sax duñ ay SG gis naa leen ci ñu taxaw buntu parti PUR di réclamer ni dañu war a jëlee Cheikh Tidiane Youm ci bopp secrétaire général national du parti ma leen di xamal ni yéen ñi ngeen xam ni yéen a taxaw foofu di wax loolu def ngeen lu leen kenn santul parce que li ngeen def déjà parti bi Cheikh Youm ci assemblée générale lañ ko defee mu nekk secrétaire général yéen ñooñu nekk ay SG fédération seeni fédération ñoo leen def ay SG te kenn ci yéen organisé wul benn rencontre départementale waxtaan ak département bi yépp rawatina responsable yi nga xam ni ñoo bokk ci fédération yi wax leen ni leen da ngeen a am telle rencontre wala dara mais ci seeni waxtaan peut-être ay complot la wala leneen ak leneen ngeen génn dem taxaw buntu siège u parti bi di jël ay responsabilités yoo xam ni moomu leen ko yéen Cheikh Youm le président du parti moo validé li nga xam ni tey moo nekk ci boppu parti bi kon tey jii lii ngeen di def nii dama bëgg ngeen xam ni parti PUR bokkul ak yeneen parti yi nga xam ni ku mu neex rek nga taxaw wax lu ne nga wax ko soit ay sos la wala ay leneen ak leneen taxaw ni da ngeen fiy jëlee Cheikh Tidiane Youm lii tey yéen xam ngeen ni kenn du ko seetaan muy jàll parce que bu jàllee mooy que ni suba wala ginnaaw suba ñaari nit ñetti nit buñ contrer nit taxaw woo presse bi ñu ñëw taxaw ñu wax ni waaw diw dañ ko war a génne ci lii il faut ngeen arrêter seen manipulation yi ngeen nekke di jaxase bopp nit ñi parti PUR lu mu yàqule rek ñooñu ma seen foofu ñu taxaw di wax ñoo ko yàqal parti bi kon am na loo xam ni il faut ngeen arrêter le président du parti kenn déggu ko mu wax boobaak léegi amul benn rencontre bu benn section wala benn commune wala département woote wax ni dañuy def évaluation wala dara kon bu leen jug di wax di waxaaleel nit ñi bu ngeen dee waxal leen seen bopp mais bu leen manipuler di yóbbaale askan wi lii ngeen nekke nii di ko def mais ay du yam ci bopp boroom mën ngeen ko def tey mais suba mën na leen rattraper yéen ñooñu man dama nekkul Sénégal maa ngi ba New York mais lii ma gis ngeen di ko def jekkul rafetul parti PUR du parti sa mbëxloo wala parti boo xam ne ku mu neex nga taxaw wax lu la neex naan parti PUR nangam parti PUR dafa am président boo xam ni bu mat président la lépp lu mu war a def ci parti bi bis bu jotee moom dina jël ay décision kon donc c'est pas à eux ngeen taxaw foofu naan ay noo di ñaxtu mel ni ñu am lu leen rëcc il faut ngeen arrêter seen yi ngeen nekkee manipulation bii ngeen di wax ci Cheikh Tidiane Youm mais li ngeen di def yéen manipulation la parce que li ngeen def kenn santu leen ko li ngeen di def am na ci ñoo xam ni tey seeni fédération yëguñu sax ni yéen amoon ngeen rencontre tey ci siège nationalu parti bi kon donc bàyyi leen li ngeen di mbubboo bàyyi leen nekk ñu def leen ay SG fédération ngeen di mbubboo di def loo xam ni waxu leen ko seen fédération waxu leen ko commune yi xëy rek ñëw taxaw woo presse bi naan leen ay niikiti naa Sambata Ndiaye te kenn santu leen ko Cheikh Tidiane Youm Serigne Moustapha moo taxaw fii ni lépp lu parti bi baaxle moom ak maam Cheikh Ahmed Tidiane si capitaine ñoom ñoo tax loolu am
bi mu nekkee ci à la tête du parti ñu ngi gis ni parti bi am na loo xam ni musu ko woon a am kon donc bu élection yi fi jaar fi ngeen bëgg a ñëw taxaw bëgg a jël lépp yan ko Cheikh Tidiane Youm am na ay bopp yu ma gis foofu li yàq parti bi ci ñoom ñooñu la jóge kon arrêté leen seen yi ngeen di def ñun dañu am kilifa mooy le président du parti Serigne Moustapha Sy bis bu defaraat parti bi jotee wala soit reconstitution wala def leneen ak leneen moom dina génn wax ni ñu def leen nii ak nii ak nii. ok gannaaw bi ñu seetaan vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax